ay tour rek après dem. moo ma jaaxal est-ce que Mbathio neewu ko million boobu téye ko fayee ko sa bor wala téye ko def ko nangam xam nga tamit Mbathio léegi dafa mel ni tontu ko nag est-ce que du loolu tamit moo naqari bi da ko ignoré Mbathio tamit dara la yow Mbathio yow naka ngay mën a yóbboo million Mbathio dafa ni moom benn kii aka saasaay waaw Mbathio Ndiaye est-ce que nu may ni patt bi mu may ni saasaay patt boobu la mayee si WhatsApp bi Mamy Cobra yi xam naa ne looloo tax Mamy yëgg looloo tax te Mamy lu ko waay lebal dala koy fay waaw million ba xam nga bu Mbathio nekkoon sax ne ko gaay jërëjëf Siri waaye da ko may tamit Mamy Cobra dafa am ay audio yu mu jot man dama jom mi Mbathio koo audio foofu man sama loxo ci kaw aw ma audio sama loxo ci kaw fu ma neex laay daag aw ma audio dëkk bi daal yëngu na aw ma audio su ma tëddee damay nelaw ba yàndar waaw man c'est la première fois sax may leet yow Kaliphone foo laay fee ma yéeg ndax dangaa baax yow kenn gënu la foo laay fee ma yéeg nga def nii def leer nii def jongo kenn xaw ma ci ay détails te duma détail je fais pas de détails léegi luy problème bi fi mu toll nii parce que Serigne Babacar Malick mi ma yaakaar bëgguma xam nga man sama bopp daf maa doy man Mbathio man xola man rek carrière solo laa man damay def sama carrière solo man carrière solo laa yàgg def 2005 ba tey Mbathio dafa marqué empreinte am yéeg ci ay seenu bercé fu ne du ma taxaw ci internet di xuloo jamais de la vie je le ferai jamais ci àddina duma ko def loolu waykat bi wooyoon kii Fallou Dieng mo ne maana aka bëri maana personnalité waaw aka baax waaw personnalité barkelaay ay seen Fatou sa jigéen ñi sama jigéen ñi daal dëkk bi yëngu na lii ba procureur bu si autosaisine wayo gis nga wayi tukulóor yi doon way abi Arona Diop keroog ba mu génnee France jekk mel ni Emma Mali takk ooram yu rafet yi tukulóor yëpp yu xóondoo Kaliphone naan leen Kaliphone yaa ngi fàttali ko ba tukulóor yëpp yu xóondoo nga naan leen wuy lii lan la yéen abi Arona Diop génnee koor yu rafet ya sol lu weex abi Arona daa dem Canada est-ce que nekkul moom Canada abi nag mooy grand dame nag ba mu xewelee France nag Pape Mbaye xew mi neexoon kenn du sama waa ji Diop Arona Farba Demba man sa xola man mii di wax ak yow tissu yu ma joxoon ba tey mi ma envoyé message sax liiraguma ko tissu yaa ngi des ba tey tissu yu ma joxoon ci xew bi Diop Arona Farba Demba kenn du moom sama waa ji abi Arona mu baax mi waaye daal ak Kaliphone dëkk bi yëngu na Mamy daal yéeg na sànni na ay message am waaye Mbathio tamit nee na pat dëkk bi yëngu na de man daal jaaxle naa yàlla na leen yàlla la fan cat yàlla ngeen boo rafetee doo xulloo man dama rafet du ma xulloo waaw ku dugg na mbaay man dama rafet xale yi xëy na ku rafetul foofu nag Mbathio déedéet man daal dama rafet daal déedéet Mbathio ku rafetul foofu léegi man su ma xëyee du ma dem salon damay xëy rek ñëw solu rek daal di toog jàpp sama ñàmbur man daal xam naa ne daal gone Koungheul gii daal moom TikTok bi fi kenn lay bañ dama jekk Pape Mbaye fi kenn lay bañ de ay xam naa ne surtout nag déedéet Pape Mbaye comme Amzo dafa yéeg keroog poisson d'avril jeex na léegi mois des femmes des mois des femmes dafa yokk xam nga Amzo sama xarit la mais dafa yokk 30 millions dégg naa mu naan ki ko takkoon may ko 30 millions Amzo da nga juum 10 millions la woon léegi nag man bii di ñëw sëy bii di ñëw nii 50 millions la laaj 30 millions lañ may nga ne 10 millions loolu dafa juum nag sama xarit la mais sëñ Pape Amzo foofu bàyyi leen ko Amzo mi ngi màkk Amzo ngi màkk sama xarit la mais dafa juum Amzo ngi màkk xëy na est-ce que du sa borom kër gee ko woo gën a yokk affaire yi nga en tout cas daal moom ñëpp a ngi toog Kajoor a ngi taxaw Bawol a ngi taxaw ñi ko fekkee woon ñëpp waat leen nañ ko fekkewaat ñaata la Amzo ngi màkk bàyyi leen ko 10 millions leen warugar 10 millions waaw loolu risque nga de 10 millions warugar bëriwul si dëkk bi de waaw teraanga dañ koy wax 10 millions la mais du 30 10 millions kese ak balak ay or ak ay lan ak lan déedéet 10 millions bi kese moom mooy or 10 millions lañ la jox ne def si lu la saf non dañ ma jox 5 millions waaw jox ma Paris buy jar 2 millions 500 waaw jox ma iPhone Fold waaw ak benn bague buñ ci teg looloo war mu nekk 10 millions lépp 10 millions waaw léegi nag bii di ñëw ki may takk léegi 50 millions lay laaj def ñaata at sëy ba def ñaata at
ah xamatuma sax waaye daal kii di ñëw di ma takk non yëpp sëy bi déglu bañ baax joxee 10 millions def na 5 ans quand même. def na 5 ans kay foo nekk kali 5 ans de mariage. def na 5 ans kay doom sosu na si. Pape Mbaye foo nekkoon yow doom sosu na si. maa ngi ci réew mi maa laabaan gi. ah déet ku joxe 10 millions nag wax dëgg fa yàlla mariage boobu war na durer 10 ans nag xanaa 20 ans. doom léegi sosu na si. kali xale yu góor yi ma bëgg a takk nii 50 millions laay laaj. léegi nii yow yaa ngi si projet mariage wala yow instant bi soxla woo. man daal wax dëgg yàlla sama àdduna dama ko jël bàyyee ko yàlla man sama àdduna yëpp yàlla laa ko bàyyee. mais est-ce que xam nga ni jigéen dàqu la nag bu dee rek wax dëgg fa yàlla caaxaan faaxe. waaw moo tax ma jël lépp bàyyee ko yàlla rek. non dafa jekk elle est belle. lu ñëw rek est-ce que defaroo sa kanam yeeg sa loxo yeeg yooyu defaroo. suma cerise. man de Mbathio Ndiaye boo bëggee mën nañoo sëy waaye man fiñ ma déclaré sëy bi mooy sama $42,000 yi ma ni Mbathio Ndiaye mii Mbathio bi may fayee ko $42,000 yi nga woo ma la ñu affiché sëy bi ma ni man maa ñëw di téye Pape Mbaye man coow loolu fan laa koy attane ay man coowul Pape Mbaye Pape Mbaye coowul jàmbur da nga ci wax ci ay bal kaay nag bu ma la takkoon teral la de barke alxuraan ma la takkoon teral la de coowul jàmbur da nga ci dugg wax ci ay bal ay Pape Mbaye ko am ak yow coow su ma la takkoon teral la nag hey coowal jàmbur nga dugg xam nga wax ci yow ay bal Pape Mbaye xam nga jabar ju rafet boo ko amee di ko sañseel takk Pape Mbaye xanaa kon Amérique xaar leen tuuti même Amérique ngay sëy si di sëñ Pape baal ma man ndeke sànq dama nekkoon téléphone di wax yëpp am na ku ma message ne ma sànq ba chinois bi yëgee Mbathio dafa ni sunu dëkk am na lépp takk nañ fi nit 4 mois 10 jours mu jur fi doom loolu moo tax kële yëg tamit daa di ne dañu maa takk ma tëdd fees dell kon man yëguma loolu Mbathio sànni bal yëpp yëwi way wax la sur wax dafa sànni bal Mbathio waaw yow am na ku ma ko bind ne ma kali yow ba Mbathio di wax yaa ngi woon sa téléphone bi mu ne ma sànq ba chinois bi yëgee Mbathio dafa dugal kuur daa di ne suñu dëkk am na lépp takk nañu fi nit 4 mois c'est Mbathio ok Mbathio da doon kaa chinois bi c'est bu Mbathio yëgal chinois bi ne dëkk bi am na fi ñu ci takk 4 mois 10 jours mu am doom Mbathio daf ko doon kaa chinois bi c'est léegi nag Mbathio après xam naa ci la Cobra sentir ne bal boobu moo ko moom Cobra moo tax mu yéeg daa di yëgal bi di leeral ne moom dañ ko takk mu fees dell c'est Mbathio si kaa bi bala leen ñu ko Californie la nag nag yéen xam nga ñun ñu ngi wax rek te yëguñu li xew Mbathio moo doon kaa chinois bi loolu lañ ma wax nii dafa am koo xam ne Amérique la nekk moo ma ne Kali Mbathio moo ni chinois bi sunu dëkk am na lépp c'est Mbathio xam nga chinois bi dafa toog di naan Mbathio ana 400,000 Mbathio bëgg yëgal chinois bi sunu Sénégal gi gis nañ fi lu ne chinois bi ne ko loo gis mu ne takk nañ fi nit 4 mois 10 jours mu am doom léegi nag mami si léegi ok affaire ñu ne xale bi daa judd ñu ne xale bi daa judd am 5 mois xale bi 5 mois la judd ok way kon bal ku la dugal man nag dama foog ni dañ koo jox affaire jigéen la kon xale bu ñuul bi daa tontu si woon ne nii di ma ne exactement c'est ça man yëguma xale bu ñuul bi dafa tontu si woon kon waaw xale bu ñuul bi kon kay ñun la gis ñun dañoo leen si kaa bi xam nga Mbathio saay-saay la kii borom gerefaas bii Mbathio dafa dugal coup yow borom gerefaas bii borom gerefaas bii baax na borom gerefaas bii Mbathio lu tax nga expliquer chinois bi lu xew suñu biir dëkk nag yow tamit ay borom gerefaas bi wala da ngaa bëgg chinois bi ñëw si loolu Mbathio mais Mbathio tamit tuddul tur te tamit wax dëgg fa yàlla Mbathio tuddul tur borom gerefaas bii non Mbathio tuddul tur waaye dafa mel ni tamit waaw yéen tamit waan yéen dëkk bi fi kenn lay bañ de non Mbathio man ki may expliqué waaye man yëguma kaa bi yëgoo li xew ku may expliqué daf ma woo ma ne ko je suis en live numéro Amérique mu ne ma yaa ngi concentré wu woon si sa téléphone Mbathio moo ni chinois bi sunu dëkk am na lépp waaw takk nañu fi nit 4 mois 10 jours mu jur fi doom
nee na loolu moo tax mami yëg tontu ko. moo tax mami yëg tontu ko. ne mami ne daa di ne dañ maa takk ma fees dell. waaw xanaa kon dafa am ku ñu takk te feesul dell tamit. ah loolu tamit kaala. moo tax kay mami yëg moo tax mami yëg di ambiance nii. kay xam nga mami lii procureur du ci autosaisir papa gi Amérique maa ngi France mami ngi Sénégal Cobra ngi Sénégal lii mbaa procureur du ci autosaisir. ah ok waaye yéen ñi naan moo tooñ bu ñu arriéré cassette bi waaye est-ce que tamit mbaaco tudd na tur. parce que procureur tamit bu autosaisiro bu nu seetaanee live bi xool ko cassette yi tourné ko tourné waat bu dee mbaaco dafa ne chinois bi suñu dëkk de am na lu ne am na ku ëmb 4 mois 10 jours am doom mais bu dee tuddul tur loolu procureur nag mënul wax dara mbaaco nag après dégg naa si la mami yëpp daa di ñëw daa di ne moom dafa fees dell ah ok nga dëgg waaye man maa xalaat sama téléphone bi ñii may bind message ma concentré aussi kaa bee ngi doog a am mu ngi danse. kaa bi Kaliphone comprendre woon li xew. yow mi sax yow comprendre loo parce que man je pas compris. waaye man déedéet man dama joxe nopp bu bon bi waaye doon naa déglu. xam nga damaa tuub ba pare ba jéggalu. waaw moo tax te xam nga boo tuubee jéggalu doo taxaat ci bàkkaar bi waaye dama joxe nopp bu bon bi waaye doon naa déglu gis nga xale Koungheul bi fu mu waxee xam naa ko kii. sama future femme mii moo tax gisoo te day def toj-toj ba pare nag boole maye patt bi xale Cees bi yéegee di wax maa ko doon ruube di bañ yëfi jaxarsoo waaye xale Cees bi bu mu yéegee siif damaa xam ne waaye yow kii du Baldus waay TikTok bi fi kan maa yow namm naa la. laay la maa fii ñëw na waa Baldus kii du namm naa la. yow it maa ngi la seetaan tamit maa ngi la yow it Baldus benn jour maa ngi yegsi sëñ Ba waaw gisalu mu leen Adja Aziz Khoudia Diop Ale Ndiaye Awa Balde bu Aziz Ale Ndiaye Baye Ndiaye mu Adja Khoudia Diop Ale Ndiaye keroog Awa Balde bu Aziz Ndiaye ngi nii waaye ana Masata Sénégal Awa Balde bismillah si loo ne sama doom jaa ngi nii waay kaay nag wax la nag Kaliphone mi salminima neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum waaw neɗɗo ko bandum kali nag may leen ma tuuti ma ci sama doom bi nag daje wóorul balaa nga xam sa waay demal këram Kaliphone booy wër ku baax booy wër ku sincère booy wër ku rafet xol téyel Awa Balde ca moo